ma dégg keroog doomam ji di naan bu waa Ndingler bu ñu leen bàyyi ñu embarqué leen ci politicien en perte de vitesse. waaw ma ne papaam ñu bari ni moom fan la newoon. waaw mais buñ ne Anta Babacar Ngom nit ñi dañ naan doomu Babacar Ngom. ñun waa ANC alternative pour la relève citoyenne dañoo jiital jëf. ki daf ñu yàq quoi mais nañ bàyyi mu jàll ñu ngi leen xaar ci terrain bi. ñàkk espoir déjà nit ñaa ngi daw mais ñun ñi fi des laa wax ñun ñoo ko du nangu. di xaar ba yàlla fay wax bàyyi jëf. am na jëkkër. am na jëkkër. maanaam jëkkër ji nag tey taxuñu fee ñëw Mesere. maanaam ñu ngi ñëw ci rentrée politique bu fekkee diglu nga discours bi. rentrée politique kay loolu lépp ci la. jëkkër. Baye Assane Mesere nee na ndax Anta Babacar am na jëkkër. ndax jëkkër ci la. seetaan leen vidéo bi ba mu jeex. jël leen seen temps. aimé leen ko te abonné s'il vous plaît. gëj naa def vidéo namoon naa leen te xam naa ne yéen i tamit namoon ngeen ma. d'accord Pape Alé Niang nee na ñu bañ a sax wax waxu yeneen candidats yi. dañu war a gumba tëx lu et aller droit vers notre objectif. kenn bañ ñoo divertir mais je ne peux pas m'empêcher wax ci soxna sii di Anta Babacar vraiment mu ngi xasan sama put bi depuis ay semaines mais maa ko ignoré nank délibérément waaye nag dinaa ñëw ci moom tey pour plusieurs raisons benn jigéen la ñaar dafay laaj sunu réew mi ma bëgg nag ñu wax ci lu tax jigéen war a mën a yor nguur ak lan la jigéen ci nguur mën a indil réew mi waaye aussi pour une autre raison qui me touche personnellement sa communication am naa lu ma metti lool saa yu ma gisee ko dugg ci politique rek foog ni faw mu doon politicien wala chienne ngir ñu jox la nopp. Sénégal bu bees bii ñuy tabax kenn mënatul xalaat tabax ko sans ARC wala nga tabax ko sans Anta Babacar. donc ñu gagné dañ leen di jàppale ñu ñàkk a gagné itam dañ leen di jàppale. maa leen wax loolu. franchement j'aurais bien aimé la Anta Babacar ndax nu mu mën ci demee dégg naa sax ku ni nañ ko santé le simple fait que mu garder sa peau noire mënoon naa xeesal c'est vrai donc Sénégal la ñu nekk fi ñu teg jigéen umpul kenn li ma metti man lenn la Anta lu waral nga yaakaar ni il faut faire de la politique politicienne pour nous séduire pourquoi la politique paléolithique that is the question te nag je ferai personnellement en sorte que nga gis vidéo bii ndax sa communication metti na ma ba ci kanamu yàlla et puis cette arrogance man Sénégal bu ñuy tabax kenn xalaatu ko tabax sans ARC wala Anta Babacar mooy lan mais Anta où as-tu cassé maanaam Anta foo toj yow yaay kan sinon la fille de. politique politicien yi fi nekk tax na ñu mënatuñoo gëm kenn mënatuñoo déglu kenn ñun waa ARC alternative pour la relève citoyenne dañoo jiital jëf di xaar ba yàlla fay wax bàyyi jëf candidat yi bëri nañu. bii de benn la. fa yàlla di fayee wax bàyyi jëf mais Anta foo toj Anta li dal Pape Djibril Fall rek lay ragal mu dal la en fait da ngeen sax waroon échanger rôle yi moom sa taxawaay bu ko amoon di waxee di jëfee ni yow ce serait normal pour un homme et il aurait la sympathie des Sénégalais il était tellement bien parti cette belle fontaine à larmes mais nekk fi di jooy ak yërëmtalu tax na ñëpp weddi ko yow ñuy daw mënd nga ñuy inondé bref mais bu doon yow jigéen au moins nga ñëw di yërëmtalu ak a bënn bët je suis sûr que dinañ la yërëm tuuti sax déglu la mais malheureusement da ngaa ñëw di xëccoo ak a góorgóorlu pas góorgóorlu dans le sens góor war a góorgóorlu jigéen itam non mais dans le sens où li ku góor ko waroon def mais nekk fa di jooy ak a lewatal kanam yow loolu nga def di dëgëral baat ak a ngandalu sénégalais yi nag nee nañu xamuñu la sa papa la ñu xam te vraiment nag sédiment kese taxul. présidentielle février 2024 dañ ciy profité ñu wane suñu bopp talibé Cheikh Ahmadou Bamba di deretu Cheikh Ibra Fall tax ñu ne jigéen warul mën a yor réewum Sénégal te jigéen ñi yor kër yi te jigéen ñi nekk ci tool yi te jigéen ñi nekk ci entreprise yi te jigéen ñi nekk ci mbay mi nekk ci sàmm gi nekk ci napp gi ñu ne nag siis bii góor ñi rek ko war a mën a yor ñun ñoo bañ. vraiment Anta Babacar façon de communiquer bii daf laa sax jàppul man nag j'ai fini par comprendre que ni sérieux woo sax ci li ngay wut te dinaa ci indi ay preuves ci kanam ok donc man Jadine je suis parfaitement d'accord que ni jigéen mën naa yor réew mi d'ailleurs gëm naa ni bu ñu desoon ci société bu matriarcale ca nañu ko xamee woon yii xew nii yëpp du fi am te waxuma la Sénégal rek mais au niveau mondial sax laay wax te sax dëgg-dëgg jigéen mooy diriger tubaab nee na derrière chaque grand homme il y a une grande dame lan moo waral sunu yaay Sall Ngaari Lam Tooro ak ni ko sénégalais yi bëggee woon te fonk ko ca tàmbali ba ndax ñu ni moom moo tax pale xeeñ cuuraay pour la première fois
lan moo waral bi ñëpp di mere sunu tonton national Sall Ngari Bourguédé sax moom kenn merew ko xanaa dernièrement ba ñu demee ba rendre compte que ni dëgg la yaay kat war ngaa mën a wax ak baay góor mën naa bon ba bokk bon di daw ak moom jigéen gis ko for ko defar ko ba mu baax jigéen àddina la ku fi baax moo la jur ku fi bon moo la jur lu fi baax jigéen la lu fi yàqu tamit jigéen la donc à la base rek jigéen mooy diriger waaye nag jigéen jiite réew officiellement wala jiite sunu réew mii officiellement bu dee lii moo ñu tax a wax man gëm naa ni lu mën a nekk la te gën ci askan ndax jigéen moo yor kër yor njaboot gi ak yërmande waaye nag kan that is the question ban jigéen moo mën a yor nguur ani Aline Sitoé ani Yacine Boubou ani jigéenu ndeer ya Anta Babacar sa erreur damay ragal nga jaar fi sax mujjee ci féminisme te effectivement am na benn xeetu falu boo xam ne bu la ko jaralee bu fi sësee fa nga jëm su boobaa di nga arranger système bi lool sax waaye ndax xam nga ci li nga nekk mooy lan te seetlu naa ni soos boo dugg saf ci sàpp muy maafe di domoda taalibe Bamba boo duggee feneen mbaa doo doon keneen deretu Cheikh Ibra Fall ndax lan même bu dee dëgg ani pertinence bi ça c'est de la politique politicienne moi je dis respectez leen sunu intelligence s'il vous plaît. ñun alternative pour la relève citoyenne ñun li ñuy woote dafa leer lam-lame wuñu ko ci suuf ñun la rupture la ñu wootee. question bi dafa am ñoo xam dañuy woote continuité am ñuy woote rupture xam ngeen li continuité mooy ñiy toog di ñaan yàlla. xiif gi fi xew continuer ñàkkum xëyu ndaw gi fi xew ñooñu ñi ngi ñaan yàlla loolu continuer xale yii di jël géej gi di jël gaal gi mu jaral leen ñu ñàkk seen bakkan ñooñu ñi ngi ñaan yàlla loolu continuer yaay yii jooy seeni doom rongoñ tuuru ñàkk mën a feebar faju xew fi ñooñu dañuy ñaan yàlla loolu continuer. Anta Babacar nee na rupture lay woote. Billaay Pape Djibril Fall rek la may jox c'est que vraiment Anta je ne veux pas te tirer dessus mais tu es une trop belle cible lii la ñuy wax prêter le flanc mais garaawul man dama galant am na alal naam mais sa communication fait défaut gis nañ fi Juma Jeng Jaxate ñu ni ko programme mu ñuy bëgg a rey ak les chômeurs bi ñu ko nee votel jaawalewul urne beeg mbalit bi ça se sentait à plein nez que dañ koo may chaîne amul programme amul ambition présidentielle c'était juste pour remplir yenn trou yi divertir nit ñi mais en 2023 jàpp 2024 mais cela ne passera pas. cela ne passera pas. ñun dañuy ñaan yàlla suñu borom yàlla na dàq industrialiser suñu dëkk ñu liggéey suñu dëkk loolu boo ko bëggee da nga koy jox liggéeykat da nga koy jox industriel da nga koy jox Anta Babacar. su boobaa de xanaa ginaar moom dootul manqué ci réew mi man moom ay nen bëgg naa ko lool sax lii kay moo tax KFC ñëw ba buntu Sédima sañ ci fa ah Anta nag yaa ngi liggéey mais c'est vraiment bon nag nii ñu xaw la xam tuuti mais nag il faut que fille de bi bàyyi la ndax ba tey sa turu bàyyi rek la ñuy dégg duñu sax ne Anta fille de Babacar Ngom mais directement Anta Babacar Ngom boo amee ay ambition tamit à court terme ci réew mii du nii nga koy réaliser pour être franc mënoon ngaa ñëw nag ci yeneen anam sénégalais yi bëgg la mais malheureusement ci sa communication da nga laal ay points yu sensibles sénégalais yi am impression que ni da nga leen di ñaawal il n'est pas encore trop tard nag rectifier sa communication man de lii laa gëmoon en tout cas mais bi ma gisee sama propre frère ñu ni moom mooy sa chargé de communication du ni dama ko cee xeeb bien au contraire mais pour une candidature sérieuse il faut vraiment que voix yi koy porter gën a Amine papa vraiment désolé c'est pas contre toi mais vraiment bëgg naa sénégalais yi gis sa talent véritable. ma dégg keroog doomam ji di naan bu waa Ndingler bu ñu leen bàyyi ñu embarqué leen ci politicien en perte de vitesse. combat bi mosul doon combat Pastef mosuma di dem ba wax waa Pastef maa ngi dem dañuy njëkk rek gis na maa ngi dem parce que pour man ça n'a rien à voir ak sama objectif wala engagement politique non c'est d'abord une question éminemment humaine pour moi. Ensuite, d'incapacité notoire chez moi à regarder l'injustice sans m'indigner. Mais indigné wu dafa mosul doy ci man. Indignation bu weesoo le courage d'agir rek parce que ni koy Guy Marius Sagna faral di waxe jëf mooy natukaayu dëgg. ni ko Diomaye waxee Guy Marius Sagna di ko faral di wax muy jëf mooy natukaayu dëgg mais nag Anta dañ nee na jëf na te mu ngi xaar fa yàlla di fayee wax bàyyi jëf d'accord da doon baab waa kër Ibra Fall rek politique la rek mais quand même nee na jëf na programme lañ ko laaj mais vraiment man de li ma déglu ci chargé de communication moom bii soxna si amul programme xaalisam la yor ay otoom ak carburant bu doy le reste moom c'est juste de la politique manqué askan bi respect ba di ñu indil ay promesses blabla yëfu PDF yi rek la fi nekk di def pour le moment. lenn li nag boo bëggee taxaw bañ ko
jooytu ko xeexle ko ñi nga xamante ni ci ñoom la dal defaloo ko di nga féeteeg ñi nga xamante ne ñoo am doole di noote. c'est pas la légalité contre la légitimité man li ma jàpp mooy boo ñëwee ñaan seeni tool ñu bañ ba mu leer ci yow boo demee wër leen ndomb fexe ba am ko ci papier bi càcca la ça ne s'appelle pas autrement c'est du vol ay termes spoliation yow yu demee noonu sax rafetal la càcca gu wër peng la nga ñëw ñaan seeni tool ñu bañ jëndoo ko ci ñoom luweeloo woon ko nga dem dugal ko ci sa patrimoine ba pare ñu lay wax ne après avoir acquis les terres on a fait les procédures de régularisation nga nekk ci tuuxi doona sa doom yi nga yar leen ci sadisme ak cynisme boobu ba ñu la ciy jàppale te doon ay jigéen doon war a doon yaay c'est compliqué mais duñ ko seetaan parce que y a rien qui vaille lu dul li nga jël te weeroo ko leneen lu dul say relation mën a jot ci président de la république mu signé la décret mën a topp une administration boo xamante ne procédure am yu yàlla xam doy na bëgguma ci sax wax sori nga am say papier léegi ne force publique am naa papier défendre leen ko andi gendarmerie teg woo préfet teg gas ay tranché tere ñu dugg ñu ji nga diq nga awale sa kaw tracteur allahu akbar. c'est dommage mais image bii la ñu am ci yow Anta Babacar c'est dommage que lii la sénégalais yi xam ci yow Ndingler moo yokk en tout cas li tax ñu xam leen donc déjà fexe seetal sa bopp libérer sa image de Sedima moo waroon nekk sa premier combat sa tour waroo woon sax nangu Babacar di ci bokk peut-être lii moo nekk say këyit te nga war koo porter fièrement ni man mii ni Bassirou mel ci man waaye nag quand il s'agit de politique moom waroo ñëw woon sax ni industriel nga bref. Anta Babacar Ngom mooy kan. la fille de Babacar Ngom. ñoom lan lañ defar réew mi. ñoom sur le problème de Ndingler laa ci lañ leen xamee. Bon, papa, il est reconnu en fait. On est reconnu là. Mon père, il est devenu célèbre à cause de Ndingler. Dem jël suufu agriculteurs yi jaay leen doole loolu lañ xamee bàyyam moom mu xëy suba ne dafa bëgg ñu bëgg diriger mais moom mooy kan moom lan la fi def ba bëgg ñu di xëy suba diriger kii dafa ñu yàq quoi mais nañ bàyyi mu jàll ñu ngi leen di xaar ci terrain bi. wax ma keneen. ñoo ngi leen di xaar ci terrain bi fii nag la wax ak jëf di daje. Anta Babacar li ngay woote mbaa attan nga ko. man mii di wax saa yu ma xëyee jàkkaarloo ak Sedima waaye taxul woon ma xam la ma ni kii kumu ñu ni ma c'est la fille de ma ni fu mu toj ñu ni ma Ndingler ma ni Anta il faut vraiment nga jël sa image au sérieux détaché wu ba noppi respecté ñu ñun askan bi Sénégal am na ay jigéen yu ñu mën a jël exemple ci ñoom ci seen taxawaay ak seen dëgg. Aïda Mbodj même moom elle mérite quoi elle mérite que parce que elle a été sincère quoi au moins. Elle a été digne comme une femme politique et respectueuse quoi. Tu vois puis elle a été sincère avec Sonko jusqu'au dernier moment quoi. Sincérité dignité ak respect lii ku ko jox askan bi di nga xam ni askan bi naafeexul li ñuy bañ mooy ñëw foog ni wax comme une politicienne dina tax ñu jox la nopp peu importe ni la mbooloo mi topp toll mënul ëpp mukk askanu lëmb te askan nag jéem koo nax mooy nax sa bopp te ci yile tànk nga nekk Anta Babacar Ngom. li may wax a ngi nii ba nga demee ci Baye Fall yi ne leen deretu Ibra Fall ba nga ñëwee ci patriote yi ne leen focus ñoo bokk combat boo bokkee combat kee ak pros defal ni moom kii mooy seen problème dëgg moo tax candidat bu mënti doon di ngeen mos sonkorisation bi léegi nag soit da ngay nangoo rangé wu ci côté askan bi soit nga continuer jàpp ni wax ju neex mën nañoo nax ba tey. non macha allah rek ñu ngi koy ñaanal jàmm xam nga réew mi dafa toll foo xamante ni xam nga réew mu Sénégal ñu bëri dañoo jàpp ni jigéen waru koo yor waaw góor rek ko war a yor maam jigéen nag mën naa bokk ci xalang-xalang jeeg ba sori mën naa premier ministre ak naa nga waaye jigéen warut a yor réew mi mais jigéen dafa war a yor réew mi ndax jigéen am na yërmande joo xamante ni mën na ko ëmbal nit ñi waaw xam nga góor dafa sadik góor dafa soxor Assane góor ñoo soxor dañoo sadik yu soxorte gi ngay gis yëpp ñuy am ñaare jigéen a koy def yow Assane bi ñu fi falee fii Mimi Touré xolub lan la yor nga xam xolub góor la yor gën ndànk ni ko Baye Assane waxee dëgg la maa ngi ko doon wax sànq rek bien sûr que jigéen mën naa yor réew mi pour toutes ces raisons nag muy ni jigéen li mu mën ci njaboot góor mënu ko ci yërmande bi nekk ci jigéen nekkul ci góor waaye nag ban jigéen ndax dañuy jël benn Pape Djibril Fall bu jigéen rek fal ko
mu ñëw au lieu que mu ànd ak jamonoom mu indi ñu politique paléolithique ba noppi bëgg ñu topp ko wala dañuy tànn jigéen ji gën kon ci askanam bu boobaa sooy bu nee na Baye Assane bi ñu falee Mimi Touré mu ni ko ku la ne yorul xolu góor et pourtant si that is a question. waaw xam nga nit ñi moom la plupart ñi li Assane expliqué ku jóg ami nit mais léeg-léeg nga am mbooloo moo xam ne du ñu sa mbooloo waaw mbooloo la moo xam ne dafa am leneen loo xamante ne bii moom nga leen indee mais xam nga ni boo toogoon woote rek mbooloo ma duñ la wuyu si mais ay manigance dana am souvent ba nit dajale mbooloo moo tax la plupart bu fekkente ni dem nga ci ay urne nga gis nit ñi ne waa kii pourtant mi ngi doon mobiliser de mais ñi ko voteel xoolal ni mu toll parce que dafa am yoo xamante ni liggéey bu yàgg la mënta xëy rek daal de am parce que lépp loo gis ci àddina dafa am aw yoon woo xamante ni bi noonu nga war a jaar parce que tey ji Anta mi tey kenn mënu koo tëb wax ko dara que ni duñ ne mën na wala mën nañu mënut mais nit ñi dañuy référé wu rek ci papaam. papaam la nit ñi xam papaam laa jub de. waaw ma ne papaam la nit ñi xam moom fan la ne woon. waaw mais buñ ne Anta Babacar Ngom nit ñi dañ naan doomu Babacar Ngom. fi mu toll nii maanaam turu papaam moo koy jaay. mais pas moom ci jëmmi boppam. loolu la tubaab naan fils de wala fille de donn sa baay doon sa baay da koo gën Anta nag dafa donn baayam te sax nag du lu ko sénégalais yi xoolee woon waaye dañu ne ani bëy ba rek Anta bàyyi bumba ne man ba may am 12 ans laa xam taal làmp sunu kër ba fa benn cin di tàkk sama animaux de compagnie yeew la woon wallaay Azim Anta Babacar Ngom mii moo xoromu rek. Anta gisuñu ko ci lenn. Anta li mu def. Anta bëy Sénégal ba mu méttee ba métti kenn gisu ko. kenn dégg ko mi ngi toog ci rukkam. Anta mi ngi toog ci rukkam mais nag mi ngi toog ci rukkam boole ko di jël ndawu sénégalais yi ñuy liggéey nee naa la plus de 3000 jeunes nga recruter leen ñuy liggéey biir Sedima c'est pas facile abattoir bële malee boo fa demee plus de 400 femmes nga fay fekk ñoo fay xëy. kii nag c'est mon propre frère. defe naa sax moo gën a tax ma def vidéo bi. dafa am talent en acting sax nag fa laay jaar. Yaay 2.0 ci benn épisode nekkoon na ci policier bi. ku xam série boobu di nga ko xàmmee. son nom d'artiste est Papa Naar. xàmmee leen ko ndax gëm naa ni am na avenir ci showbiz bi li muy def bëgg na ko te mën na ko maa ko njëkk a teg caméra nag ne ko jouer ndax am nga talent bi vidéo boobu mu ngi ci chaîne bii boo leen recherché Papa Naar Youssou Ndour May di ngeen ko gis mais bref du politicien donc du ma mën a nangu tamit politique sacrifier ma ko il a en tout cas tenu le même discours que Pape Djibril Fall au nom de son statut de chargé de com de Anta Babacar Ngom papa ku la def chargé de com candidat bii xeebu ma la ci gaa waaye lii tax na ma xam ni Anta sérieusement xatta quand même. mais ña fay xëy nekkul ne. ay doomu réew mi la. si ay doomi réew lañ. waaw mais doomi réew mi la. mais Anta dafa gis ay intérêt ci ñoom. du question intérêt si ñoom it dañoo am intérêt ci moom la fii ñaata entreprise privée ñoo fi nekk boo demee la majeure partie xaaj bi ñuy gis ñëpp duñu ay sénégalais ay étrangers la. déglu naa émission bi début ba fin di yaakaar dégg fa programme mu Anta mais rien nada tous zéro xaala wala kasiran rien à part les mêmes promesses politiques jàppale ndaw yi ñu liggéey et cetera et patati et patatoche c'est vraiment fou la vie chez les multoches en tout cas li gën a tax ma def vidéo bi mooy li ma jàppee gâchis man personnellement parce que Anta Babacar bu dee sa propre intention bu dee sa volonté propre moo la may fitu nga laaj ma sama réew mii alors je dis bravo lii la ñu xam ci jigéenu Sénégal ci jom fulla fit ak fayda wax dëgg yàlla li jigéen attan góor attanu ko donc gëm naa ni bés jigéen dina jiite réew mi mais du doon n'importe qui encore moins ku ñëw di ñu defal discours politique paléolithique man dama jàpp ni da nga raté sa communication mais jàpp naa ni loo mën a rectifier la ba tey et ça il faut s'y prendre tout de suite pour être franc nag élection 2024 yii loo ci mën na nga ko ci def bu nekkee sa réew jaral na la mais man daal su ma sañoon nga bañ cee def sa xel torop nga gettaruwaat te préparé même pas sax yii ci topp mais yi ci toppaat xale nga demagoo fenn wax dëgg yàlla tu n'as encore cassé nulle part Anta te jógoo fenn pour le moment xamal ñu kan mooy pas Anta Babacar mais Anta Ngom la ñu bëgg xam mooy kan te pour ça nag franchement c'est pas en exploitant mon frère que ça va passer crème affaire de géwél rek la def ci plateau bi ma gis et ça c'est pas de la communication lii moo tax ma ni gâchis da nga amoon ngeen di potentiel waroon koo exploiter waaye fi nga lajjee mooy fi nga njëkk a toogee sax di ñu jaay ancienne pauvre en tout cas fii laa yemale say mbir te ni ma ko waxee sax ci début bi je ferai personnellement en sorte que nga seetaan vidéo bi j'ai presque envie dimbali la ci sa communication mais vraiment il faudra que nga changer sa stratégie ne fais pas de la politique politicienne boo bëggee ñu déglu la kaay ma won la exemple bu ma neex ci politique sénégalaise déglu ma may mun a busoo ñu dem ci parrainage yi dégg nañ ci guerre des chiffres récemment état mu ñuy wax 3 millions fii kële wax ñu 1 million mooy li may wax chaque jour finalement dépassé nañ 18 millions yi nekk
yéen moom nekku leen ci loolu de dégguma ngeen joxe chiffre de. waaw ñun de ñu ngi jëli sunu ay teranga ñun parrainage ko jàppee comme teranga ndax ko sax jàppee ko teranga muy fi ko nit ñi denc moo sore ñun fi ne nii parrainage yi carte d'identité yi moo ñu ëppal alal parce que sénégalais yi bu ñu koy jox mbégte mi ñu koy jox parrainé jox leen xaalis am na ñu ñuy jox xaalis am na lépp nag lañ ñuy jox ku am xaal jox ñu xaal ku am café jox ñu café ku am ndox jox ñu ndox yaa ngi dégg lépp lañ ñu jox waaye teg ci nag mbégte bi ñu koy jox dencal ñu ko yéen laa doon xaar génneel ñu ko ni ko mu ngi nii taxawuñu nag naan ñu bu leen koy bind bu leen juum dañ leen di taxawu man mii dañ may tiim bu ma xawee juum tuuti bu ko raturé de damaa bëgg a bokk ci ñi parrainel ku sell li tax Maimouna Bousso neex ma te bari naa ci ay morom mooy dafa dëggu te xar na tànk tubéyam ba ñëpp teg ci bët engagé wu na ba deseetul dara lii képp nag moo tax sénégalais yëpp rënk seen parrainage mu sell mi rek ndax moo fi indi discours bu politiqueul il ne nous dit pas dinaa leen jox liggéey non digul kenn jën waaye fexe bu ku nekk xam nooy nappee séddalewaat koom-koomu réew mi mu dem fa mu war a dem lii mooy objectif bi Sénégal jëm ca kanam. kenn mësul gis loolu maintenant guerre des chiffres bi ngay wax. waaw man damaa sax faf yërëm. état nee na am na 30 000 déjà mooy waa mouvance présidentielle. 3 millions lañ wax. waaw 3 millions déjà. waaw xam nga loolu. loolu ban lecture nga ciy def. xam nga lecture bi ma ciy def mooy déjà man comprendre naa président Macky Sall lu tax moom. Amadou Ba du candidat am dëggantaan. parce que yow ki la tànn nga def candidat. moom mësta am 3 millions de pare te moom nekk na fi 12 ans yaa ngi ne président Macky Sall 2019. yaa ngi reetaan non damay ree parce que xam nga yow nit ki tànn la yaa ngi dégg. moom mi la tànn ne la kay def continuité ñu ne Lam Tooro Bourgué de barki démb lañ ko def Lam Tooro. léegi de moom Lam Tooro la moom. waa léegi yow ki nga xam ni moom moo la tànn ne la sama poulain nga moom mësta am 3 millions de pare yow nga fël fee ñëw ne ko am naa 3 millions de pare xam nga loolu waxu ko Sénégal yi daal loolu. dafa liggéey rek mu ngi nii. président Macky Sall moom ci boppam 3 millions parrainage. xam nga 3 millions 756 xam naa ni ndeysaan moom président Macky Sall xam naa ni bëggoon naa trop gis réaction moment bi ñu koy wax chiffre bi parce que caaxaan weesuwul lii quoi. caaxaan weesuwul lii parce que déggoo li ma président Macky Sall moom ci boppam bourse familiale am ak ay deeram ak lépp bu ko dajale matul 1 million 500 waa ji ñëw ne ko am naa 3 millions c'est-à-dire que yow président Macky Sall romb naa la di dem yow 2000 kii yow président Macky Sall yow bi ñu lay fal. waa ji daal ak bi ñu lay falaat yow 3 millions de Sénégalais nangu nañu ànd ak ma président Macky Sall élection yi passe amuloon 3 millions de votants xam nga. Maimouna bu ko xeebal 3 millions président Macky Sall 2019 ba keroog barki démb 2022 législative yi di ñëw. président Macky Sall amul woon 1 million 500 la amoon ci li mu compté ne moom la am ci ay votants Sénégal yi yëpp ñu ko voté moom kii ñëw ne ko man doublé naa c'est-à-dire que ko président Macky Sall yow Amadou Ba dafa nekkoon ci sa ginnaaw boobu ba léegi mais yow moo la gën a aay moom la Sénégal yi gën a bëgg moo la gën a siiw moo la gën a xorom moo la gën lépp daal parce que vraiment moom nee na yow 1 million 500 votants nga amoon mais moom intention de vote képp am na 3 te loolu. wallaay Azim Maimouna Bousso mii moo xoromu rek. c'est ça nag Sénégal yeewu na moo tax ku bëgg ñu déglu la bul foog ni mën nga ñoo jaar par les sentiments wala di bënn bët di jooy wala di yërëmtaloog promesse blabla. soyez ouverts et sincères. en tout cas depuis 2021 moom l'image de la femme est sérieusement entachée mais alhamdulilah boo nee dignité moom ci jigéenu Sénégal la fekk baax moo tax am naa gëm-gëm ni bés jigéen dina jiite réew mi waaye nag jigéen ji gën lay doon ci kàttanu yàlla. vidéo bi tamit gudd na lool sûrement mais vraiment Anta Babacar Ngom li ma ko guuxaloon il fallait que ma génne à bon entendeur wala ndëës nag salaam quoi.